kon noo ngi woon ak yéen ci téere Minanul Baaxil Xadim ñu tolloon ci buntu bi jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi ci njëlbéenug sëriñ bi ak lenn ci téere yi mu njëkk taalif. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bu mag bi mu tolloo ci fanweeri at ak juróom-ñeent wala sax fanweeri ak juróom-ñett ci la daldi dogu rek jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi woon ginnaaw lépp luñ ko daa askanale lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj yonent bi di kilifaam mu jëmale yitteem jépp ci moom ci di ko tagg ak di julli ci moom. nee na ci loolu la nekk ab diir rek lu matul sax ñaari at balaa bu rëy wàcc ci kawam boo xam ne am màndarga la muy dëggal li yàlla di wax ci alxuraan naan wala nabluwannakum xataa na'lamal mujaahidiina minkum was-saabiriina ak la muy wax naan afa hasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna. aay yooyu sunu borom daf ñu cee xamal ne dinaa leen nattu ci teg leen ay balaa ak i musiba ba xam ci yéen ñi dëggal ci seenug jihaad ak ci seenug nangoo muñ. mu waxit ne mbaadu nit ñi dañoo jort ne buñ xësee ne gëm naa yàlla rek dañ leen di bàyyi noonu rek te duñ leen nattu ba xam dëgg la ci ñoom am déet. sëñ Basiiru nag mu ne waa sëriñ Tuubaa mi moom ak li bakkanam xemmeem ni mu kawee ak doole yaqiinam ca yàlla ak fa mu teg bëtam kon kii moom ana ban nattu ci xeeti nattu yooyu imaamul Xasaali di wax mooy tolloog moom. nattu yooyu imaamul Xasaali wax nag dane bul yaakaar mukk ne buñ nee nattu rek nattu bi yonent yàlla Ayuba ba ko yàlla tegoon ci yaramam moo tax ñuy wax nattu déedéet, ndax yonent yàlla Nuux kat nattu bi ko yàlla tegoon ci nattu yi gën a mag la bokk ndax moom kat yàlla da koo nattoo woon nit ñoo xam ne saa su ne da leen daan woo ci jaamu yàlla ak kennal ko waaye wooteem boobu de jariñu leen lenn lu dul bis bu ne ñuy gën a weddi yàlla. naka noonu it yonent yàlla Muusaa coono yu metti dañ na ko ci wooteem bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko aw nitam deeloor ci kàddu yu ñaaw yoo xam ne dañ ko daan teg ci deram ba loolu mujj metti ci moom loolu dafa wax ne yàlla na yàlla yërëm sama mbokk Muusaa alayhi salaam moom te daj na nattu yi gën a tar nattu yi te lépp da koo muñ. mu ne imaamul Xasaali nag teg ca ne ab yonent de mënula ñàkk ay noon yu ko yàlla di nattoo ñu di ko weddi saa su ne naka noonu it nitug yàlla ak boroom xam-xam mënuñoo ñàkk ay jaahil yu réer yu leen yàlla di nattoo ñu di leen weddi saa su ne. mu ne loolu nag moo tax néew na lool nga gis wàllu woo xam ne dundul xeetu lor yu metti yi ak balaa yu metti yi sunu borom di leen ko teg wala sax yàlla nattoo leen ñu génne leen seeni réew wala ay yàqkat yoo xam ne dañ leen di rambaaje ak buur yi ak ñu leen di weddi ba àgg sax ci di leen jiiñ ak kéefër wala ñu leen di génne ci diine. mu ne imaamul Xasaali teg ca ne jaahil nag yàgg naa weddi nitug yàlla ba di ko jiiñ ak kéefër ngir ak réeram te jaahil buy weddi nitug yàlla nag bu ma la ko doon misaal day mel na rek nit ku yor ak gileemam di ko jaay boo xoolee njëg ga mu koy jaayee nag ak ni gileem gi rëyee mu nangu koo weccoo ci njëg googu ak ni gileem gi rëyee ak lam koy weccoo ni mu doonee lu woyof ci ay bët su ko defee aji réer ji bu gisee loolu day jàpp ne borom gileem gi kat yëfi dof la def wala dañ ko nax te fekk ne moom moo réer rek te ñàkk a xam valeur bi nga xam ne moom la njëg googu am dëgg-dëgg ndax moom fi xelam toll mooy rëyaayub gileem gi ak tuuti waayu njëg giñ ko weccoo. mu ne kon ñi xam yàlla dëgg ak ñi umpale yàlla noonu la seeni mbir demee. kon loolu mooy waxe imaamul Xasaali Cheikh Mouhamadul Bachir teg ci ne am na nag xadis boo xam ne ñëw na ci sunanu Tirmizi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax naan ay balaade yàlla da koo wakil ci yonent yi maanaam ñoom la ko yàlla gën a mën a teg. mu ne yonent yi nag buñ jàllee ña gën a baax ñoom la yàlla gën a mën a teg ay nattu maanaam kon ku la gën rek moom la yàlla gën a mën a teg ay nattu. sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa moom amul nattu bu ko dalut ci xeeti nattu yooyu imaamul Xasaali di wax nattu bu ne yàlla teg na ko ci xeeti nattu yooyu ba mu des nag def lu wuuteeg lislaam. nee na loolu moom kenn mësu ko koo seedeel ndax moom li nit ñi bari kenn mësula gis wala nga dégg ku ñaaw njort ci moom waxuma laak nag di ko tuumal ci lu dul diine xanaa rek kon muy koo xam ne jàngoroy añaan da koo dal te ku iñaan moom foo ko fekk rek yàlla lay def ab noon ci jaamam yi ndax li yàllay dogal ci ñoom da dul neex ci xolam. sëñ Basiiru mu ne man de mësumaa gis fenn wala ma dégg kenn ku ñaaw njortu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wala mu xalaat ci moom ab safaan loolu de bu dee am na mësuma koo dégg donte nag ku xamul moom wala mu umpale mën naa wax lu ne waaye kooku moom duma jéem a takk sax ay biram wala di ko àtte ndax xamaluma ko dara
te àtte loo xamul kat mooy ak ñàkk a màndu. moo tax kon nanu jàpp rek ne kenn ku mas a ñaaw njort ci sëriñ bi amul, wala bu dee am na it kooku na xam ne musiba dal na ko te it déclaré na sunu borom ab guerre, ndax yàlla kat ku noonu kenn ci ay waliyoom xamal ne moom nga woo ci ab xare te wax na ci alxuraan ne wa sa ya'lamu allazina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa de xeeti balaa yu bari daan na ko dal te bu dem rek beneen ñëw, ndax néewaa na nga gis ko te amul tawat ju muy weyaale ngir ñàkk wér-gu-yaram gu mu dëkke woon ak bari tawat yu ko daan dal, ba ci sax tawat yoo xam ne day sabab ak loroom ci jëfandikoo ndox. waaye ngant loolu mu daan am ci jëfandikoo ndox mësula tax mukk muy tiim ngir jaamu yàlla, te daan jihaad ak bakkanam di jëfandikoo ndox mi di ci laabe di tuumal seytaane. waaye noonu it la daan fajoo ci tawat yooyu kem ni ko sunna diglee rek, waaye nag daawul jëfandikoo garabi tubaab, li ci sunna saxal rek la daan def ba mujj not lor yooyu ko daan dal dem ba mujj sax am ndox di saafara ci moom. mu ne kon xeeti balaa yooyu mooy li ko yàlla cëralee ci natub Seyduna Ayuba alayhi salaam ci xeeti tawat yoo xam ne da ko daan dal daan ko sonal lool te lim daan wér bariwul, waaye noonu la ko daan muñee ba kenn du ko xam ci moom ku dul rek koo xam ne danga koo xam dëgg-dëgg. te it loolu daawul yàq dara ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne ba tey natub génnee ko ci réewam ak di ko rambaaje, nee na loolu moom siiw na ba ñëpp xam ko daanaka. te génnee googu ñu ko génne woon réew mi nag dañuy fàttale rek la daloon sàngam ba muy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko Jibril dikkalee di ko indil waxyu te soxna Xadijatu radiyallahu anha yóbbu woon ko ci mbokkam mu ñuy wax Waraxatu bnu Nawfal. bi ko Waraxatu bnu Nawfal xoolee dane ko aka neexoon ma doonaat ndaw ba fekkee keroog bis bi ñu lay génnee dëkk bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon dañ may génnee dëkk bi. Waraxa ne ko waaw dinañ la génnee de, ndax lii nga fi indi kenn mësu fee indi lu ne mel te aw nitam noonu wuñ ko génnee ko am réewam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lu jëm ci xew-xewu génne gii ñu génne woon sëriñ bi réew mi ak tumurankeel gu metti gañ ko tumurankeeloon waxoon naa la ci dara ci liñ weesu woon ci téere bi. mu ne nattu bii nag li lay wan ne yàlla daf cee dencaloon sëriñ bi maqaamam mu jaar fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon teg fa tànkam. sunu borom jaarale ci moom ay noon yoo xam ne sabab ya taxoon waa Xuraysin génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek sabab yu ni mel a tax sëriñ Tuubaa it ay noonam génnee ko ci réew mi. te sabab yooyu nag weesuwul feeñal gi ñuy feeñal mbirum yàlla ak di àggale nit ñi ci yàlla ak fexe bañ bëgg yàlla. mu ne sëriñ bi nag moom radiyallahu taala anhu li ko yàlla jaral ba àgg ci nangoo jaay ba kanam ngir yëkkati kàddug sunu borom muy kalimatullahi al-ulya, nee na loolu moom xameesul kenn ku ci mel ne moom. te noonu it la doone woon koo xam ne da daan waxanteeg nguur gi ci kàddu yu dëgër te dëggu, daawul maslaa ak kenn wala mu di la neexal ba ci borom dar sax. te bu koy defit du ca ragal dara, ndax moom kat ragalul ku dul boromam te yaakaarul kenn ku dul moom. dàq na seytaane akub kuréelam, dàq it mbewte ci ay taalibeem, nootal leen seen bakkan. moo tax tooñ guñ leen mën a tooñ ñoom taalibe yi daawuñ fayu, dañ leen daan bàyyeeg yàlla rek ngir leeruk sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy jolli ci seeni xol ñu jaar ci yoon wi mu leen rëddaloon di ci dox. mu ne te li lay wan defarug gaa yooyu keroog ba noonu fekkee sëriñ bi ci seen biir te ñoom taalibe yi sëriñ Tuubaa gënal leen lépp, ñu fekk ko fa yóbbu ko boole ci fitnaal leen fitna yu metti ñoom taalibe yi ginnaaw bi ñu yóbbu sëriñ bi ci réew yu sore ya. te loolu lépp taxul ñu wane benn yoon ak fipp, waaye dañ ko doon muñ ko rafet kem muñu way dëggal ya. ñu sax ca loola ba ni yàlla nërmeelee seeni noon yëkkati seeni daraja ba li xew ci mbirum sëriñ bi dal di xew. sëriñ bi dal di fenq mel ne ab jant daj fépp, ay taalibeem ràññee ko lool ci réew mi. te loolu it di loo xam ne feeñ na lool ci yenn xasidaam yi mu def ba mu nekkee ca tukki ba, muy ba muy wéetal boroomam moom rek ak jagoo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ci léppam. mu ne bu fekkee nag lu mel ne balaa bi nga xam ne moom la yàlla nattoo woon Seydunaa Nuux muy woote boobu mu doon woo aw nitam te ñu mel ne ñu tëx, nee na loolu moom manees na koo gis ci mbindum sëriñ Tuubaa, rawatina xasida yi nga xam ne sëriñ baa ngi tëkku ak a xupp way weddi yàlla yi. sëriñ Basiiru nag daal di dellu si ja la mu doon wax ci tuubug sëriñ bi mu wax ne sëriñ Tuubaa de ab cëram ci tuub mi ngi doore ci ñeenteelu martaba bi, ndax boroom xam-xami tasawuf yi dañoo tënk tuub ci juróom-ñaari martaba. moom la sëriñ Tuubaa way ca téereem ba mu tuddee Munawwiru Sudur boobu nag mooy téere ba mu yeesalee Mulayyinu Sudur, muy téere bi mu njëkk taalif ci tasawuf. mu ne téere Mulayyinu Sudur boobu nag joxalante bi nga xam ne moom la ci taalibe yi doon def daa tax bu mujj téere ba sànku ci seeni loxo ba gisatuñ ca nusxa bu wér, maanaam version bu wér. waaye ginnaaw bi ci la ko sëriñ bi yeesalaat taalifaat ko tuddee ko Munawwiru Sudur.
waaye ñoom ñaari téere yooyu wuutewuñ lu bari lu dul yenn barab yoo xam ne sëriñ bi def na ci ay soppi ndax Mulayyinu Sudur day ci njëlbéenug ak sóoboom Munawwir di ci ak mujjam te ku ne xam na ne tolluwaayu sëriñ bi dadaa feeñ lool ci ay mbindam ci jamono ji mu toll. mu ne waaye nag xam-xam ya nga xam ne ñoo ca nekk moom ak la mu cee saxal ak fa mu ca yem li ci wuute bariwul ci ñaari téere yooyu. mu ne waaye fii nag nun li ñu fi yitteel mooy wuute googu may wax ngir ñu mën a xam bu baax la nekkoon ci njëlbéenug sóoboom ak na ko yàlla sunu borom ñoddee woon jëmee ko ci boppam. loolu sax day feeñ bu baax ci muxaddamaatam bu njëkk ba te dinaa ci dikk incha allah. waaye nag ma jox la fii rek li mu wax ci Munawwirus Sudur ci tolluwaayu martabay tuub yooyu mooy la muy wax naan fa sabaatan adu min al maratibi li tawbatin tudra la dal makaatibi. mu ne martabay tuub de boroom xam-xam yi lim nañ ko ci seeni mbind mu toll ci juróom-ñaar ba ca njëkk mooy tuubuk ab yéefar jóge ci kéefar ga mu nekkoon dugg ci diiney lislaam. bu ñaareel ba mooy tuubuk aji sellal koo xam ne dafa fas yéene bàyyi mboolem bàkkaar yu mag yi. bu ñetteel ba mooy tuubug way màndu yi ñi nga xam ne dañuy jóge ñoom ci bàkkaar yu ndaw yi. bu ñeenteel ba mooy tuubug jaamub yàlla boo xam ne dafa sax ci def lu baax di tuub ci yenn rëcc-rëcc yi nga xam ne daf koo gaar tey doon lu naqari ci xolam. martaba boobu nag moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne fa la tuubug sëriñ bu mag bi tàmbalee. mu ne tuubug juróomeel bi mooy tuubug aji soobu ji ci geesu goo xam ne mas na koo def ci lu dul yàlla wala jëm ci ràggi xol ak i gàkk-gàkk. mu ne tuubug juróom benneel gi mooy tuubug aji sàmm ji ci lépp loo xam ne lu lënt la lu ko mas a gaar te mu doon luy naqari ci xolam. juróom-ñaareel bi ci mujj nee na mooy tuubug ñi nga xam ne dañoo àgg ci darajey mushahada. ñooñu nag seenug tuub mooy lépp lu mas a doon ak càggante ci seen biir xol ci seen saa wala sax ak genteku goo xam ne seen xol jëm na ci lu dul yàlla ñoom loolu mooy seenug tuub. kon juróom-ñaari martaba yooyu mooy martabay tuub moom la Sëriñ Tuubaa wax ci Munawwirus Sudur naan tawbatu kaafirin min al kufri shadid bi izni rabbihi ila diini sadid wa tawbatul muxlisi min kabaa'iri wa tawbatul uduli min saxaa'iri wa tawbatul aabidi zil xayraati mimma yasuu'uhu min al athraati wa tawbatu saaliki liltifaati min ilalil xalbi wa min aafaati wa tawbatul waraa'i fil jihaati mimma yasuu'uhu min ashubhaati wa tawbatul mushaahidiina tajri min gafalaatil qalbi xawfa zajri